salam alaykum gaay ñu naal leen dal leen ak jamm ñu door xibaari abana leen amé di partager bu ko défé mu affaire yi gëna law bu baaxa baaxa baax légui nak dañu dal di ñëw ci li nga xamné amon na ci bëccëguk tay jilé moy suñu E17 yi nga xam dal ñom ñoo bayiko won ci réew mi dal di téwal fofé nga xamni modi ci jomonté Sénégal lañ fa téwal yobbu drapeau national bi yobbu li nga xam tay moy couleur bu Sénégal waye nak rouslo wuñu ben yon an parce que sen premier match ak Argentine dono dal di door 2-1 waye nak ñu wëlbeetiku sen deuxième match ñun ak Plom Plom dal lañ japp door ko ay Plom bam ñu neureum ci suuf ndax 4 lañ ko dal di door ci ben ndax 4 yoy sax ben bi kon son kala waye nak 3 bi ci dess kenn nit moko dal di duggal mu nek lu yeme kenn nit moko duggal ki nga xam modi Idrissa Gueye mom dal mom moko dal di duggal mom nak Turondo Idrissa Gana Gueye la kon dal lolou mo am fofé ci jonganté ko kon son kan nak le Sénégalais dal di def mo am défenseur Sénégal ñoo dal di lal ab bit bal mu dal dugg ci seeni tiax mo lolou sax mom may wa Plogne ben bit bobé xam yobal nañ ko E17 yi nak buñ fatlikou atom 2019 ñom Pam Matar Sarr mi ngeen di gis demon nan ci ak ñom Mikel Ngour Fay bi nga xam dal tay ji ma nga fofé ci Barcelone ñom ñoo dal di won tew fofé nga xam ni ñoo di ci seen natango yeen ko non jomante atum 2019 waye nak ñu gis ni ñom dañ ci daal di lajjon ndax ñi nga xamni ñoo di wa de nga maam Espagne ñoo leen ko xañon ñoo leen xañan leen may pomme genn leen ci pomme 27 8 legi nak ñi dugg ci seenum pon ak moy ñom Sadio Mané ñom Lamine Camara ñom Kanda Gueye ak ñom ñetti dess ñom daal téw nañ ci réew mi ba commencé ñu tagatu ñu gis Lamine Camara and ak Sadio Mané ñu di daw melni ku koy tarbiyé wala muy dal di sakku ci mom ab xam xam ndax nak bu reuyut wa 18 warna mëna sakku ci ki nga xam modi Sadio Mané ab xam xam ndax Sadio ko jëk ci terrain tayit li Sadio def ci terrain def gu lu toll taxna sax ba ma ngay and ak mom di dégg ak mom melni kuy waxtaan ak mom di fassiné jarignoo li nga xam modi am xélam kon nak Pam Matar Sarr doorna ab entraînement and ci ak ñom jobu leppé ak ñom seen ñom yépp dal fini dal mëna nañ ña ngay woyal li nga xam modi seen ay tagatu deugmal li nga xam moy sunu match ñun ak Soudan wolbetiku waral jano encore ak wa Togo lo lepp dal mi ngi soxal eliminatoire bu kan deñ ngeen bal ma bu mondial 2026 bi nga xam mom lañu dal di deugmal kon lool la yalla nañ ci yalla yob ak jamm lañu dal di wax taxna sax ñoom ñepp gonay wone ab taxaway bu mat sekk lool lepp dal ñu leen di ñaanal ñu am ci ay ndam ba dem fofé ci mondial ba anam sori ca buñ ko mën ta jëlit ñu sori ca buñ ko mëne jëlit ñu jël ko pourquoi pas ñu yanu ko indi ko fi ci rew mi loolu lepp lu mëna nek la wala kon légui dañu dal ñëw ci ñaari joueur yi nga xam dal joueur Philips la ak joueur Cancelo ñom nak ñinga dal di nek fofu nga xam mo ci Barcelone kenn ku ci nek nak ba nga fay ñëw dafa am no fa ñëwé ndax da nga wiri jaari ndari joueur Cancelo ma nga dal di wiri dem Bayern indi wat ko ba fi nga xam mo ci Barça waye nak joueur Philips ma nga wiri Chelsea ñu indi wat ko fi ci Barça lolu lepp dal taxna ba sax ñi nga xam ñoy wa Barcelona ñom dal leen xamle moy ñaari joueur yi dal ñu am solo lon ci équipe bobu nga xam modi Barcelona budé joueur Philips day doxal budé joueur Cancelo tamit day doxal day duggal kon lolu lepp dal taxna ñom ñuni dañ leen di téé duñ leen dal di bayyi ndax saison bi ñu dëgg ma dal dañ leen di soxla bu baax ci lolu nga xam modi ci seen club bobé di Barcelona taxna dal kenn du leen bayyi ñu dem dañ leen di téé ndax ñariñ lañ fa tayit dak sa ndariñ fu ko defit lolu dal ya ko tek sa bop lolu dal la wa Barça dal di xamne mbokk ci ant ak gëram ñeen dal ba ci kanam inshallah.